sa liggéey ñi ngi koy topp di ko rafetlu yamoo rek ci émission bi waaye yaa ngi ci terrain bi ñu ngi lay sant ci loolu di la ci gërëm di jaajëfal it sunu coordonnateur Ababacar Mbuub ci coono yi mu toggoo ba wër Sénégal yëpp ci turu ànd sàmm jikko yi wëram bi Sénégal ku ko toppoon doone ay opposant a jóg ndax ànd sàmm jikko yi bi muy door mbooloo mu néew la dooree donte kuréel yi ko composé mbooloo yu mag lanu waaye ku xam fa ñu dooree ca Parcelles ci jàkkay imam Adama Seck ba tuddee fa ànd sàmm jikko yi ku amoon information yooyu noonu le du bind ci communiqué am ne ñii di bëgg a criminaliser ngóor jigéen ay opposant lanu xanaa mu bëgg a jaxase xelu nit ñi waaye ñi yeewu xam li xew xam fi mbir yi dooree danañu xam ne dépassé nañu loolu ànd sàmm jikko yi combat yu baree bari la ma ne benn mu def ko direct en tant que ànd sàmm jikko yi wala kuréel yi nekk ci biir ànd sàmm jikko yi mëne combat boobu noonu li léeg-léeg sénégalais yi ku ci nekk ak problème bi nga bëgg ku la ko régleel te bi ñuy régler problème yu mag yi doo jóg ba tax na léeg-léeg yu bari day jóg ñu ne ana ànd sàmm jikko yi te xamuñ ne kuy défendre cause bu noble ci Sénégal di kuréel yaa ngi ci biir ànd sàmm jikko yi kon kuréel boobu lu mu xeex ànd sàmm jikko yi la ko xeexal absolument mais ànd sàmm jikko yi buy jóg cause bi koy yëkkati day nekk cause bu concerne ñëpp ok loolu il faut ñu bàyyi ko xel am na yoo xam ne nag dañuy délégué ñu bokk ci ànd sàmm jikko yi ñu dem ca buñ demee ñëw rendre nu compte Jamra ngi nii ci ànd sàmm jikko yi la bokk ñaata combat lañ koy bàyyee mu dem def ko ñu nekk ci ginnaawam Adama Mbuuba nga fële défense valeur morale comité défense de valeur morale ñaata combat lay mëne yoo xam ne nii dañ naan ko yow demal ànd sàmm jikko yi toog di ko xaar mu ànd ak Abdou Karim ak keneen dox ko kon loolu bëgg naa léeg-léeg ñu ciy bàyyi xel donte nag dinaa comprendre ñu bari ndax dafay am koo xam ne dafa am problème ak ku nekk ci ànd sàmm jikko yi bëgg koo sëpp ànd sàmm jikko yi te loolu nag du jàll il faut ñu bàyyi ko xel ku ci am problème boo bëgg a régler ka nekk ci biir ànd sàmm jikko yi demal direct nga régler ko koowu ko waaye bu ko régler ànd sàmm jikko yi ànd sàmm jikko yi yow mi koy attaqué yow la foo bokk yow mi attaqué sàmm jikko yi Touba nga bokk wala Tiwaawan wala Njaasaan wala Canaba wala association islamique yi wala ci jàngu bi wala bois sacré bi foo bokk sa kilifa mi ngi ci ànd sàmm jikko yi ne leen waaw góor loolu bëggoon naa ko ubbee pour ñu bàyyi ci xel ndax tout le temps yenn yi bu weesoo xew-xew bu ànd sàmm jikko yi amal da nga gis kenn ku génn naan waaw balaa ñoo xeex lii nañu xeex lale ku mën a xeexandoo lépp loolu amul fenn Imam Ahmad Dame Ndiaye mooy wax ju am solo ku bëgg féete diina ji fépp yaay mujj doo ko féete fenn yow miy wax loolu ne ànd sàmm jikko yi nañ xeex naa ngam yow demal xeexi ko na dem sos loolu voilà na ko dem sos moom ñun ñi ngi ci lii yow newal ci ne keneen ne ca lële su ko defee jàmm na ñooy su ko defee loolu noonu la bëggoon naa ko bàyyiloo xel ñi nga xam ne nii ñoom ñooy seetaan su ko defee nag jéego yi ñu dox ñu bàyyi xel ne ànd sàmm jikko yi amuñu wéeruwaay bu gën a rëy ay kilifa ba ñu dooree ba tey amul action bu ñuy def wala fu ñuy dem wala lu ñuy mëne lu dul dem nañu sunuy kilifa wax ak ñoom Sénégal réewu kilifteef la te bu ñu ne kilifa yi mooy xalif généraux yi bu ñu ne kilifa yi waa imaam yi la ñi ci association islamique yi la ña ca jàngu ba ña ca bois sacré ba ña ca ñeneen yoon yu baree bari baagante nañ ko Touba ak Tivaouane Ndiassane ak Thiénaba mais lu ci mën ci doon am nay njeexit yoo xam ne ñun xam nañ ko Cheikh ma dafa wax ba am solo léegi am na loo xam ne xalifa du bàyyeekoo Touba di ñëw fii nii Ndakaaru di ko régler xalifa du bàyyeekoo Tivaouane di ñëw fii Ndakaaru di ko régler xam nga lu ñu am waaw lu mel ne lii ñu def ñëw ne sëriñ bi ñun kat dafa am lu nu yëg li nu yëg mooy benn agenda LGBT lii mooy départu xeexu ànd sàmm jikko yi ci mbirum criminaliser ngóor jigéen bu weesoo yi weesu bari na mën naa tudd benn luy wane ne loi bi war nañ koo criminaliser fii lañ seetaan benn série ci YouTube bi jigéen di fóonante ñaari jigéen di ci fóonante man Ababacar Mbuub Adama Mbuub ak xaw ma ku ñu ñeenteel keroog ñoo ànd ba Cheikh Omar Diagne yaa nga foon tribunalu Dakar lañ dem ci procureur de la République ñu porter leen plainte
ba ñuy delluwaat di xooli plainte ba fa ñu toll ñun ña demoon ñoo àndaat ñooñu 108 classé nañ ko 108 jigéen ñooñu ngeen gis ñuy fóonante ay sénégalaises. parce que kenn terewu ko fi. ñuy fóonante. parce que kenn terewu ko. dañoo classé dossier ba 108. parce que kenn terewu ko fi. lan moo indi yooyu nag tout le temps 108 yi mujjul fenn. ok mooy luwaayee leeragul. Mame Matar Gueye fu mu toll mi ngi koy fàttali. la xewoon 24 25 décembre Kaolack. 2015. guddi gàmm. école Ibrahima Diouf. guddi gàmmu. gàmmu Medina Baye. Kaneen Kaolack ku xam Kaolack ak ni mu bindoo. Kaneen a nga fa. lew na ma nga fa. Medina Baye pencum Sëriñ Basiiru ak daara ya fa nekk yépp tànn ñu benn bis bu dul bisu gàmmu. di ca takkante. lu mat juróom fukki góor jigéen ak nangam ñu jàpp ci fukk ak benn. ña ca des daw réer. ok jërëjëf ñu xëy bàyyi leen. fukk ak benn yëpp lañ bàyyi. ba ñu leen bàyyee lan la ñu wax. Mame Matar wax na ko. mooy article 319 bi. mënu leen a jàpp. leerul. Bërki Dembo Ndiaye fii ci Mermoz. 25 xale yi fi doon takkante. fan la mujj. fenn. tout le temps lan la ñuy wax. ok mooy article 319 bi condamné wu ko. nga may ma tuuti. dafa am yu bëri yu tegaloo yu mat a bàyyi xel. gis nga bërki démb bu yàggul fii ci Kër Massar. dafa am ay góor jigéen yu fa doon def seen anniversaire. ay xale dem fekk leen fa dal seen kaw. xam nga fa la xale ya mujj. porté leen plainte ñoom góor jigéen yi. keroog Babacar Mbuub ma nga fa woon ak ñeneen. góor jigéen ñi ñoo porte plainte xale. góor jigéen ñi ñoo porté plainte xale yooyu empêché seen anniversaire ba. fii ci Kër Massar. mais góor jigéen ñi porté nañ plainte seen Muntaxa ak sëñ Babacar Sy Mansour Adeos. foofu la mooy bi ñu jógee ci rassemblement bi. foofu la mais loolu noonu la bu ñu ko bàyyee mu jàll. lan lay jur après. bërki dem moo njaay journal La Témoin. moo bind ne dugal nañu Sénégal ñoom góor jigéen ñi 2 milliards. suite bi ba léegi xamaguñ lu mu doon. journal La Témoin. ci 2021 bii la ko bind. article bi site yu bari reprendre nañ ko. ok. ñu ne dugal nañ 2 milliards Sénégal lan moo ko tax a jóg. mooy lépp lu xeetoog artiste influenceur. ak ñu ni mel. nuñ leen mën a financer pour ñu gën leen a defal promouvoir fii ci Sénégal. ok jërëjëf. mais loi bi li tax ñu bari bañ mu jàll. dafa am ñoo xam ne bu jàllee seen ceeb dootul niinati. voilà déet waay. ndax bari na ñoo xam ne fii xaalisu góor jigéen yi moo leen di dundal. 2 milliards yi La Témoin bind. fan la dugg ñan ñoo ko encaissé. ok enquête amu ci de. jërëjëf. jërëjëf temps bi yooyu noonu yëpp ay mbir la yoo xam ne yu dajaloo ñu may ma fukki minute rek ma tëj. waaw vraiment ba tax na kon. lii moo tax a jóg li nga xam ne mooy ànd sàmm jikko yi. dëgg la waaw xam naa fi ma ñëwee cate na. waaye li ma bëgg a daanele rek pour wax ko. mooy ñun dañoo jug sax ngir dimbale gouvernement bi. ok ndax gouvernement bi moo ne mënu ci dara. leer na président moo ko wax itélé. ok kon ñun lay lañ war a doon ci population bi. ngir wala ci gouvernement bi ngir dimbale leen pour loi bii mu jàll. loi bi nag dama wax ne ba mu jibeeg léegi. dafa mel ne dafa am cuuraay noo xooru ànd sàmm jikko yi buñ jël taal ko ci dëkk bi. dafa mel ni dafa am cuuraayu noo xooro ànd sàmm jikko yi buñ jël taal ko ci dëkk bi ku nekk nga génn di wax waaye coow li jaru ko ñun waxuñ ñun lu gënoon a sévère dañ ko jël tegandi ko mooy yenent bi li mu wax ne man wajadtumuhu yaamalu amala qawmi luutin faqtulul faaila wal mafuula bi ok ku ngeen fekk muy jëf mbirum ngóor jigéen ngeen betti leen ñaari góor di sëy rey leen kañ koy def ak ka ko koy def ñun loolu demandé wuñ ko sax ci loi bi ñun dañoo ñëw li ñu am a kës néew ñu conserver ko ci loi nekkat nañ ko régler par loi ba nga xam ne ni Abdou Karim mu doon dajee góor jigéen ci mbedd meeg Cheikh Omar ni ñu ko waxee dóor dañ naan ah léegi kat dañ koy jàpp yóbbu police ndax lan am na loi bu jàll boo xam ne moo leen teg daan kon loi bi dafay sécuriser sax ñañ doon dóor ci mbedd mi di leen gaañ waaw ku jug am démarche bu mel nii naka lañ la mën a tuddee ay politiciens nañ bàyyi tappale yi bu dee politicien moo ñoo porté loi bi kon politicien bu mag ba ma nga Touba muy Serigne Mountakha bu mag baa nga Tivaouane ña nga Ndiassane ña nga Thiénaba ña nga Yoff ña nga Potou kon politicien au Sénégal bu dee ñuy xalif généraux yi imam yi kon politiciens yi ñoo porté combat bi te danañ ko wéyal jërëjëf jërëjëf Oustaz Makhtar jërëjëf macha allah temps bi xoj nañu benn intervention lañu daje